abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. maa ngi leen di nuyu ku sa nekk sa tur ak sa sant te di la gërëm di gërëm ñi ñuy seetaan si Ndaw TV di gërëm moom mi nga xam ne moo jël initiative ñëw pour taaral bés bi man nag maa ngi tudd El Hadj Ismaïla Thiam di doom si El Hadj Babacar Thiam bi nga xam ne tey moom lañ tantal fii ci ëtt Maulana Cheikh Ibrahim Niass moo doon góor goo xam ne taalibe la woon taalibe dong la doonoon su jotoon ci Cheikh Ibrahim Niass benn te ñaarul mu doonoon taalibeem doon soppeem liggéeyal ko ba am ngërmandeem góor googu mooy góor gi Babacar El Hadj Babacar Thiam doon doom si Maam Birane Thiam moom mi nga xam ne wëllëre Cheikh Ibrahim Niass la woon boo xam ne lu wóor la woon donc dundam yëpp doonoon na koo xam ne jullit la woon taalibe la woon lii ñu def tey moom moo ko sosoon ci ndigalu Maulana Cheikh Ibrahim Niass dundam yëpp mu ko doon def loo xam ne ëpp nañ juróom fukki at gannaaw bim làqoo njabootam góorgóorlu ngir wéyal loolu donc loolu moo tax tey ñu taxawal lii yàlla baaxee ma nag njaboot gi jiital ma ci ngir ñu continuer li nga xam ne dañ ko bàyyi suñu loxo pays bi nag li bàyyi di wax rek itte rek mooy tax nga am ci li nga bëgg dañu roy si waajur yi ngir itte boobu ñu fexe ko saxal ngir li nga xam ne moom bàyyi na ko fi du naas xaay ñu ne képp koo xam ne génn nga àdduna nañ seet la gënoon a neex ñu la koy defal sarax te yaakaar naa ne Pa Babacar Thiam tey lii ñu ko defal mooy lim gënoon a bugg ci dundam tantal ko ci yonent Yàlla Muhammad ci ëttu Maulana Cheikh Ibrahim donc loolu moo tax ñu jóg def loolu bii nag dañuy wéyal rek waaw sosuñ li fi nekkoon la rek ñu dundal ko loolu moo fi tax photo yi nga gis nag mu nekk fii suñ gannaaw suma xalaat bu gàtt maa toog ne El Hadj Babacar Thiam lu nekk am na ko si baay gërëm na ko lijaasaal na ko defal na ko lépp waaye ba mu koy def dafa am ñu mu àndaloon ñoo xam ne du ne bërët ñu ne bërët ànd ak moom lum jàpp ñu jàpp lum bàyyi ñu bàyyi donc ñooña ma xalaat ne war naa leen a dellu jukkal wóor na ma am naa yaqin ne Pa Bouba yàgg na leen a gërëm waaye man dama bëgg a yeesal ngërmande googu jëmmal ko moo tax ma tànn ñenn si mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Pa Bouba ngir delloo leen jukkal moo waral ma def lii ay góor yàlla ay jigéen ñoo xam ne ba mu gën a métti taxaw nañ ànd ak moom liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim moo tax moo waral lii nga gis ni photo yi kàngaami dëkk bi si faydu bi ñu bari ñu ngi fii loolu moo waral tey lii ñi nga gis fi yëpp ay mooy àndandoor yi nga xam ne ñoo góor yoo xam ne ñoo àndoon ak Pa Babacar Thiam kii nii ñu koy wax Pa Cheikh Lo kii nii mooy Pa Tidiane Thiam moom it si mag ñi la woon kii di Pa Souley Soxna moom it ci góor yàlla yi la woon kii di Papa Ndene Thiam moom fekkee na lu bari ci Pa Bouba kii nii ñuy wax Pa Omar Thiam Batamar ndax tolloo nañ jamono boo xam ne tund bi fii ba Kaarang benn rek la woon benn daayira woon mooy daayira bi nga xam ne Pa Babacar Thiam moo ko jiite woon kii nii mooy Pa Omar Maram Thiam kii nii mooy Pa Mbay Senghor
kii nii mooy Pa Bun Fay kii mooy Papa Badara Thiam kii mooy Papa Alioune Badara Thiam moom tamit kii si topp mooy Papa As Senghor kii di Papa Ousmane Thiam mi nga xam ne moo doon chauffeur u Baye Niass kii la ñu Ousmane Thiam mu Baye Niass kii nii mooy Papa Tamsir Thiam kii nii mooy Pa As Mbow kii nii mooy Pa Mas Diouf kii nii mooy Pa Mamad Diassé kii mooy Pa Omar Diassé mooy papaay imaamu Cheikh Diassé mi nga xam ne moo jiite Zawiya Baye bi Niass kii mooy Pa Mamad Diassé kii mooy Baye Bitey ndaw la woon nekk ak mag ñi di leen daan jàppale guddi ak bëccëg fii mu nekk nay si ay baayam la nekk waaye dama ko ci dugal ndax dañ koy delloo njukkal kii mooy Pa Lamine Mbow moom it ci mag ñi la woon kii mooy Tafsir Aliou Ngom kii moo yore moo yore xadara moo jur waa Ngomeen ñi nga xam ne ay borom xam-xam ay ñi nga xam ne ñu mokkal alxuraan lañ Oustaz Zakaria mi ñuy dégg si rajo bi te mu nekk Medina Baye kii mooy baayam mooy Tafsir Aliou Ngom moo doon wëllëre la woon borom xam-xam xaafisul alquran la ba nga xam ne ñëpp xam nañ ko si tund bi mooy Tafsir Aliou Ngom kii mooy Pa Mas Diouf kii mooy Pa Doudou Thiam kii mooy Pa Mbay Diassé kii mooy Pa Badou Dieng mooy papaay Imam Badara Dieng kii mooy Amat Thiam Birane mooy taawi Maam Birane Thiam bi nga xam ne moo doon wëllëre baay kii nii mooy Pa Ousmane Jong kii mooy Pa Njoogu Thiam doomu Birane Thiam la moom it di rakk ci Boubacar Thiam mi xewal tey kii Mbaara Diassé la Mbaara Diassé moom taalibe Ba Boubacar Thiam la woon daf ñu daan wax nañ roy si Mbaara Diassé ndax ko am itte la kii Pa Cheikhou Thiam la mu ngi dund ba léegi yal na yàlla guddal fanam kii magam la muy Pa Tafsir Jaamal Thiam kële mooy Pa Omar Thiam waaw doo ñëwee si jigéen ñi kii mooy yaa Mbule Wadd kii mooy yaa Faatu Pen kii mooy yaa Faatu Sarr kii mooy yaa Bom Diassé kii nii mooy sama yaay ki nga xam ne moo ma jur muy yaa Nene Jong kii mooy yaa Kumba Koor kii mooy yaa Maam Asta Ñang moo jur sama jabar kii mooy yaa Faat Soxna kii mooy yaa Aada Diop taalib bu mag la woon di xarite Papa Cheikh Tidiane Niass kii mooy yaa Maam Njóoba Guèye kii mooy yaa Maam Fatou Bitey kii mooy yaa Ami Sarr kii nii mooy yaa Awa Baylo Thiam kii mooy yaa Bom Thiam kii yaa Ndey Jaago lañ koy tuddee kii yaa beneen Bom Thiam a ngi nii kii mooy yaa Mari Jaago kii di yaa Fat Thiam Souley kii mooy yaa Awa Thiam Babu kii mooy yaa Kom Diop kii mooy yaa Njaala Soxna kii nii mooy yaa Ñima Ñing kii nii mooy Bajjen Daba Thiam mooy caatu Birane Thiam kii mooy yaa Ngone Jaawo kii mooy yaa Ngone Lo kii mooy yaa Fat Soxna mu Pa Tafsir Jaamal kii mooy yaa Yaasin Thiam kii mooy yaa Takko Soxna kii si suuf mooy yaa Maram Diop kii mooy yaa Aada Ñang kii nii mooy yaay bom jànqa kii mooy yaa Faatu Kebe kii nii mooy yaa Kom Soxna mooy ki nga xam ne mooy borom nag yi gàmm bu amaan ba muy génn àdduna nag yi moo ko daan def muy Kom Soxna kii mooy yaa Xadi Jaase kii mooy yaa Yaasin Sow mag ñii ñoo àndoon ak Pa Bouba jàppale ko ci liggéey bi ba lépp lu mu xam tey ñu ngi leen koy sante moo tax ma def lii pour delloo leen njukkal pour gërëm leen salaamaaleykum. tey li may sante dëkkandoor yi mbokki Sokone di ko
sante jullit yi dëkk Sokone di ko sante mbokki taalibe yi maa ngi leen sante seen yëg-yëg ak seen teewaay bi ñëwuloon dinaa ci wéet waaye góor gi Babacar Thiam tudd ko rek day yeelu bari ci waa Sokone man ci suma motadi ci ma tuutiwaay xam naa ne duñ ma wuy see tey yàlla ak Babacar Thiam ñoom ñëpp Babacar Thiam moo tax ñu jóg ndax jëflante bi nga xam ne ak ànd bi nga xam ne àndoon na ko ak mbooloo mii ànd ko nag bépp jullit bépp doomu aadama ci dëkk bi moo tax gërëm naa leen sant naa leen di gërëm aussi samay sëriñ waa Medina Baye tey gis nga démb ba léegi njabootu Cheikh Ibrahim ñëpp teew nañ ñëw alaaji Mohamad Zeynabu bu sëriñ Mbay Ñas Cheikh Taha mu alaaji Abdoulaye Ñas Cheikh Makki di doom si alaaji Ibrahima Ñas ànd ak njaboot gi yëpp ñëw ngir màggal Babacar Thiam bësam bi donc loolu maa ngi si sant ñëpp di sant waa Sokone di sant ñi dëkk ci li wër Sokone yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant si wuy si buñ suy yàlla nañ ko yàgg a taxawee yàlla nañ ko fekkee ay at ci dara yoon ci yàlla Muhammad ci barke Cheikh Tidiane ci barke Maolana Cheikh Ibrahima Niass ya rabbil alamin abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné